xeeral jërëjëf sëñ Sam indi na tomb yu am solo waaw ni mu ko waxee rek sëriñ bi day xalifatu rasul alayhi salaatu wasalaam dafa dondu yonante bi alayhi salaatu wasalaam wuutu ko ci xeetam bi yonante saa salaam ni ko sëñ Sam waxee dafa bëggoon xeet wi lool yonante bi am na lu mu waxoon ne damay leen di ndamoo ëllëg yéen sama xeet ne am na yonent bu ëllëgee yonent bu ne day ñëw ñii indi ñetti nit mooy sa nation ñii ñëw indi fukki nit ba moo tax mu ñuy digal moo tax mu bëgg lu mu ndamoo ëllëg ci kanamu yàlla yëmu ci sax am na ci biir nation ñoo xamee ne kenn nit muy wax yeneen yonent yi ku mën a am ku mel ni kii ci yéen kon yëmu ci buñ delloo ci ay ahadis yi dañuy gis mu naan ku mbiri jullit yi mbiri nation bi yitteelul kooku mënuñ koo jàppe ne ci ñun la bokkutu ci ñun am na fu mu naan jullit yi buñ ko doon misaal niñ war a suudee àndandoo nekk benn ci niñ bëggantee ni ñuy cofe yërëmantee dafa mel ne benn yaram nga xamee ne bu kenn ci ñoom tawatee wala mu jàmbat ñëpp a ko war a yéegandoo loolu mi ngi dugal ci ñun mi ngi yar ci ñun gëm-gëmu ne lenn benn umma waaxida dañoo war a suudee dañoo war a àndandoo dañoo war a lenn benn intérêt la ñu war a am sëñ Tuubaa nag doon du yonante bi alayhi salaatu wasalaam ci loolu ñëw ci yërmande ji ni ko sëñ Sam waxee ci doon baayu nation bi ummatu nabi alayhi salaatu wasalaam boo jàngee xasida yu mel ne farij gi mu fi wax malabu shifa lu mel ne kii wa kaana haqqan alayna nasrul muminin ak lu mel ne kii wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ak yeneen xasida yu bari su si bëgg xeetu yeneen saa salaam googu da ciy feeñ ci yërmande leen ci ñaanal leen ci te ñaan gi bayu dara waaye yëmut ci ñaan orientation ay wasaaya ay tawjihaat ay orientation yu mu leen di jëmee booy xool wasaaya yi dajale nañ ci ay téere lépp lu muy orienté xeetu yonante bi alayhi salaatu wa salaam jëme leen ci fi ñu war a jaar ba mucc tey ak ëllëg la ci éduquer leen yar leen teg leen ci siraatul mustaqim ci jox leen vision bi ñu war a jaar ci tegal leen modèle de société bu baax jox leen projet buñ war a liggéey indil leen Matlabul Fawzayni ne nii indil leen tamit jikkoy ab jullit modèle bi ngeen war a mel pour mën a am texe tey ak ëllëg individuellement mais collectivement tamit mbooloo mi ni ñu war a mel buñ tegee nii fa la war a àgg ëllëg loolu lépp tracé nañu ko yar ñu ci orienté ñu ci ne ñu dox leen jëm ci nag muy dox bu dul am fu mu yem ci jéem ko réaliser boo xoolee xasiida gu mel ne Matlabul Shifa yi bi mu naan anzil shifaaka makaana daay ba waaye wansil nafa makaan duroon sel xeyra makaan sel wansil makaan jël wasfi jamii al muslimina ajila summa qihim xawfan wa xusna naajila
da ngay gis ne du man nga ne cofeel gi ak mbëggeel gi ci xeetu Yonent saa salaam weesu na sax day mel ni nit ak nation waaye nit ak baay ak doom la ni muy jël xasida gi ni muy souci bi mu ci am bépp mooy ñii ñooy samay doom nii Yonent saa salaam ne ëllëg na dama leen di ndamoo dama ne ñii maa yor maay bàyyi njabootu Yonent saa salaam maa fi wuutu yonente bi bu leen ak la ma waxoon Yonent saa salaam ne ko xadi wi xaajatun li rijli mi bu leen ak dëkk xuri sama doomi sëriñ yii bu leen dëkk xuri di leen défendre di leen ñaanal seen borom wasfi jamihal muslimina ajila bu leen dara laal te ñaan gu matale danaan tey ak ëllëg ajila suma qihim xawfan wa xusnan ajila muy tey ak ëllëg lépp lu leen di yàqal xawf ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun bu yàlla jegee ci yow xawfu jóge ci yow bu li yàlla bëgg ci yow nekkee ci yow xawfu dem ennemi bi gën a mag ci dund kaw nit ci kaw suuf mooy ragal peur njombe ak li tax nit di def lu defuwul lépp peur ragal mooy tax ba sax li ñaan social engineering boo bëggee contrôler mbooloo yi ci peur nga koy jaarale boo leen tiitloo rek lu ne lu waaw bu la neex jàllale na nit ñi nag tal jàmm nekk ci li ñu war a nekk ba mën a jàmm seen borom ba buñ laa xawfun alayhim suma xiim xawfan wa xusnan laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon la ñaa laaye woowu moo ala inna awliya allahi foofu la ñu sëñ bi jëmee laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon xiim xawfan wa xusnan ñaar yi nag muy peur ak njàqare lu indil nit njombe wala mettit ci kaw suuf ñaar yooyu ko teg nga topp xasida gi mu koy indi benn par benn lépp souci li préoccupation lu yitteel doomu aadama mu ñaanal ko jullit bi yëmu ci nag xasida gu jërë def taxaw seetlu mooy gannaaw buñ ñi jañalee li ñuy lor ak li ñuy yàqal mu ñaan mu dem dañoo xëccal ci biir xasida gi lépp loo xam ne danañu jariñ kon noonu la ko defee ci xasida gi ba xasida gi jeex nga ñëw jeneen jël xasida gu mel ni kii waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu donte wax nañ ne xasida gi am nañu naan ci peste bi la ko defoon am nañu waxaat ne Cheikh Ibrahima Fall la ko joxoon waaye mel na ne siiw na ne ci peste bi la nga gis kon circonstance bi nga ko waaye jullit yëpp jaaxle sonn mu indi ko li leen yitteel li man la yahtamma bi amril muslimin mooy li yitteel jullit yi mu tindu leen ci ñaanal leen ba yàlla indi booy xool waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu faakum hasil abyad shifaan min kulli daa wa ihsan hasan makan jamia ya rabbi bil mustafa al muxtaari min mudarin shafii ummati fi l badi wal ahad alayhi salli bi rasmin bila adadin fi l ali wa sahbi wa xsibna min adarat xut ummat al mustafa amma yajurru lahum siwa al ibadaati xeetu yoon sallam leen bàyyi ci kaw suuf mooy li takunu ummatan li takunu shuhada ala nnaas buñ fi jógee kenn dootu jaamu te yàlla kon fexe leen seen mission ci kaw suuf nga dimbale leen bañ mën koo taxawee ci kaw suuf si wal ibadaat yi buñ am benn préoccupation bu dul am jàmm ba mën laa jàmm te nation bi duñ mënuñoo nekk nation bi te mission boobu taxawuñ loolu la leen njëkk a ñaanal ci xasida gi waasimhum min ad-darari lépp li ñuy jànkonteel ci adduna bi jamono jii ci ay mettit ak yëpp jëlee ko fi ba mu jeex tàkk
wasrif li xayrihim sheytaana fi abadin wal takfihim kulla ma yastu min al bashari seytaane bii tee mission bi ñu war a taxawalee yàlla ci jaamu ko fexe leen ba bu mu dox seen diggante ak taxawaay boobu kon dafa mel ne bayit wi condition la ca bayit wi jiitu bii mooy finalité bi waaye finalité bi mënut a am te lii jógewu fi muy seytaane mi leen di yàqal wasrif xayrihim sheytaana fi abadin wal takfihim kulla ma yastu min al bashari waaye am na ñoo xam ne du ñuy seytaane waaye jëfi seytaane la ñuy def ci kaw suuf si ci ay nit ñuy indi fitna ñoo xam ne fitna jooju bu amee nit du mën a jaamu yàlla ñoo ñëpp tamit yàlla na yàlla aar xeetu yoon sallam ba seen li ñu bëgg du mën a am wala tasrifi daa an mardal jamihi bihi wasrif lahum mujibatil amni wal bushri lépp luy tax seen mission boobu mooy ñu am jàmm ba mën laa jaamu ci ay tawat ci ay fitna ci ay peste ak ay mbasak lu ne jëlee ko fi ba mu jeex bu tawat ji na fay jóge ba set wicc wasrif lahum mujibatil amni wal bushri lépp luy tax ñu am jàmm at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin mooy xawf boobu moo waxoon léegi am nu mooy tax nga am jàmm ba mën a tal sa borom boo amee am nu nag mën a am luy indi sa mission nga mën koo taxawee ba mën a am bushar kon noonu la ko toppee ba xasi dëgg jeex bàyyiwu dara loo xamee ne dana jëriñ jaam bi ci sécurité am ci jaamu yàllaam ci li tax mu texe tey ak ëllëg lépp sëriñ bi indi na ko ci xasida gi. boo xam naa dinañu ñëwaat ci yeneen xasida yi waaye ni ñu leen ko waxee woon sëñ Cheikhouna Mbaj mi ngi fi ñu di ko sant nag bu baax ci teewaayam ci jataay bi di ziare itam sëñ Xaadim Guèye mi nga xamante ni seen jëwriñ di ziare itam sëriñ Fallou Ndiaye mi nga xamante ni ci turu Mawaahibu Naafi' jiite mboolem jàngkatu xasida yi ñu gis ñoom itam yéene ak taxawaay yi nga xamante ni am nañ ko ci bis bi ngir wuy si ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha sëñ Cheikhouna ginnaaw buñ la nuyoo ziar la kon ñu bàyyi la rek nga yëkkatil ñu lenn ci ay xasida yooyu itam tàbbee ko ci jataay bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم